بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey dama koy tàmbaleek Rewmi Quotidien moom la mu wax ci réew mi tey jëlee dafa ne inauguration du patrouilleur le Niani xam ngeen ne démb la ñu daal di inauguré patrouilleur bu mag boobu di le Niani Macky dop les marins noonu la ko daal di tuddee daal dina leen nag jaaji jox leen nag ay conseil ak it jumtuwaay yoo xamante ne dinañu mën a sàmm kaaraange gi ak jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku ca digg géej moom journal bi ñëw ceeg ñun nee na un vibrant hommage rendu aux 5 commandos disparus le 5 janvier dernier journal Rewmi Quotidien loolu la yéegal tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci le peuple moom tey la mu wax peuple bi ak nañ sa war a taxawee di inauguration bi ba tey moom la daal di dëggal nee na l'hommage de Macky Sall à la marine sénégalaise ak taxawaay gi ñu ci def seenu xarañta bay teg loxo lu bëri ci wàllu sinébar wàllum drogue ak lu ni mel ak kaaraange nga xamante ne ñu ngi koy assuré ci kaw géej gi moom président de la république Macky Sall ba mu leen di jox ñaan yi ñu fas yéene koo inauguré daal dina leen ci soññ waaye tamit jaajëfal leen ci seenu taxawaay moom journal bi ñëw ceeg ñum nee na sax la marine doit être dans une posture d'anticipation pour prévenir tout acte de piraterie wàllum piraterie njuuj njaaj ak ger ak lu ni mel moom peuple quotidien ñëw cee ñun di ko expliquer ci xëtam bu njëkk le témoin la mu témoigné tey jilee dafa ñëw ci leneen di wàllum politique xam ngeen ni jamono ji ak ñi ñu recalé ci présidentielle yi ñu jëm les recalés reçus au palais à 17h dañu leen fas yéene dalal tonton Oustaz ca palais ba début de manœuvre politique pour un report mbaadu lii dafa nar a jur gennuk jéego ci wàllu dàq élection yi moom dafa sampu laaj le témoin quotidien ne way ku jegi nga xamante ne leen recalé président fas yéene dalal ca palais ba mbaadu dañoo nar a xalaat ci wàllu report maanaam dàq élection yi moom le témoin di ci sampu laaj ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di yoor dëggal ko nee na nag waaye jamono jooju l'acte 2 des médias pour déstabiliser le camp Sonko jamono ji ñaareelu pàcc ñaareelu jéego bi nga xamante ne ñenn ñi wala ci ay média wala merdia comme ni mu ko dégg ni mu ko defee jeu de mots ngir xaw a def benn gaaruwaale dafa mel ni dafa am ñenn ñuy sot Sonko ak ñamu àndal ak seenu camp ngir mën leen a nasaxal moom yor mel ni ku ci gaaruwaale ci xëtam bu njëkk nee na daal candidature irréversible de Diomaye ni ñu tegee Diomaye lu bëri ci média yi di ko sànni xeet di am ay xel ñaar ci taxawaayam ak sañ-sañam moom yor xëyee ko tey di ko expliquer ci xatam bu njëkk ñu dem ci direct news la mu def direct nee na entre le prisonnier l'allié et l'homme du système jamono jooju ba tey joxuñu baaraamu tuuma ji jëm ci Sonko ak ñamu àndal ki ñu samp di Diomaye Faye gars yi xel yi dem ci ki nga xamante ne moo di Ablaye Dieye waaye beneen xel dafay dem ci Ousmane ki nga xamante ne moo di Habib Sy ndax nee nañu député yu Ousmane Sonko ñoo ko parrainé donc ñett ñi war a xëccoo war a demal Sonko mel ni ku représenté Sonko nee na nag entre le prisonnier ak ki nga xamante ne moo di prisonnier ki nekk ci kaso bi di Diomaye Faye allié ki nga xamante ne moo ñëw bokk ak moom ngir bokk ak moom yoon wi di Ablaye Dieye ak ki nga xamante ne moo di l'homme du système ki bokkoon ci système bi di Habib Sy ñett ñi kan moo ci fas yéene jiitu moom direct ñëw seeg ñun ci xëtam bu njëkk nee nañ fi mu nekk ni ñoom ñooy yaakaar yi ñi nga xamante ne ñoo di Pastef wala ex Pastef ak ñañu àndal direct tribune la mu ñëw ak ñun dafa ne l'opposition unit ses forces pour le départ du régime jamono jooju nee na way ku jégi daal dinañu boole seen doole ngir régime bi daal di fi jóge maanaam jël seen i bagage daal di dem boole bokk na ci yenn collectif bi nga xamante ne dañ leen daal di recalé moom tribune loolu la xëyee tey tous contre Amadou Ba ñëpp daal nañu mànkoo ngir nasaxal Amadou Ba le collectif des recalés dit non à tout report du scrutin donte ne jamono jooju ñu ngi naan xalaatuñ sax wàllum dàq élection yi moom tribune loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci l'observateur moom la mu tijji ay gëtam xool ko observé ko nee na rencontre à faible audience au palais en tout cas benn dajala goo xamante ne li ma leen juñu sànq ne dañ leen war a dalal ca palais ba rencontre la boo xamante ne bëriwul dayo
waaw bëriwul dayo te siiwul lool wala bëriwul buzz moom l'observateur ñëw ceeg ñun nee na l'entrevue avec Macky Sall installe le malaise au sein du collectif ñenn ñi dañ cee ànd ñenn ñi ànduñu ci la liste des 15 candidats recalés annoncé aujourd'hui au palais Mimi Touré se débarque jamono jooju mën nañ ci lim ci ñi nga xamante ne ànduñu ci di Mimi Touré mi nga xamante ne daal dina nee nañ ka ca keccat l'observateur loolu la observé tey le Sénégal reste Ilimane du groupe jamono ji Sénégal ba tey moo jiite groupe C ba ci li nga xamante ne moo di Coupe d'Afrique des Nations bi ginnaaw mi mu ci defee benn jeu de mots ginnaaw bi Ilimane daal di dugalee bitam ba ca CAN ba ñaareelu bit ba vainqueur devant la Guinée l'observateur loolu observé tey jëlee ñu dem ci enquête la mu enquête tey jëlee nee na les recalés au palais recalés yi dañoo war a dem palais ba ka leen fas yéene dalal di président de la République Macky Sall ñenn ñi ànd nañ ci ñenn ñi ànduñu ci en tout cas le président de la République va les recevoir aujourd'hui même Aminata Touré coalition Mimi 2024 bokk ca quel traitement de l'idée de report de la présidentielle laaj boobu moo daal di samp ci enquête les recalés au palais loolu la journal bi xamle tey les échos nee na Macky Sall reçoit les recalés nee na nag jamono jooju 18h la incha allah moom la ñu xamle nee na 18h la leen fas yéene dalal ca palais ba une délégation de 15 personnes toll nañ ci fukk ak juróomi nit bokk na ci Cheikh Bamba Dièye docteur Gadio au palais absence notoire de Bougane Gueye Dany docteur Abdourahmane Diouf nee nañ du ca bokk Abdou Mbacké Bara Dolly nee na du ca bokk Aminata Touré crée un malaise dans le groupe jamono jooju Aminata Touré moom it daal dina ci am lu mu ca daal di keccat les échos ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk les Lions font un exploit mais restent lucides donte ne def nañ jéego bu mag waaye nag fi mu nekk ni ñu ngi ànd ak seen xel ñoom kay ne Sénégal yi ginnaaw ba ñu defee carton plein moom l'évidence ñëw ak ñun selon l'évidence nee na l'audience dangereuse audience bi nee na audience bu dangereuse la ndaxte ba ñu demee ca dialogue ba ñu bëri daal dinañ wax nee na dialogue bi dafa am na luy ñuul ci sooma am na lu mën a jur waaye bii tamit audience bi nee na audience bu dangereuse la waaw moom l'évidence noonu la ko jàngatee nee nañ daal lu dangereux la ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di critique la mu critiqué tey nee na entre deux défis coût et organisation jamono jooju élection yi ñu jëm koppar yaa ñu ca def la mu nar a jar ak nañu ko fas yéene organiser ci 2024 bi le critique ñëw ceeg ñun nee na nag ñaari défi moo taxaw ñaari ponk yoo xamante ne yu ñu war a bàyyiwaat xel la muy koppar yéen ca fas yéene def ak organisation bu jaar yoon critique loolu la critiqué tey ji di ñu ko bàyyiloo xel le mandat la mu mandaté tey ji lee di mandat bi ñu président de la République Macky Sall daal di jox ci 49e anniversaire de la marine nationale di ñeent fukk ak juróom-ñeenteelu anniversaire bu marine nationale cadeau bam leen jox di la ñaani di bateau bu mag loo ci bu mag a mag a mag a mag boo xamante ne jagleel na leen ko waaye tamit tagg leen jox leen ay jumtukaay yu ñu mën a taxawee ci seenub liggéey ngir mu gën a mucc ayib hommage aux 5 marins portés disparus fan yële passé xam ngeen yéen a ngi doon dégg ñu ne juróom ci ay marins dañu daal di réer ñu di leen di seet waaye jamono ji moom président de la République Macky Sall rendre na leen hommage ngir xalaat ne xëy na gisaguñ leen maanaam gisaguñ leen boobaak léegi donc rendre na leen hommage ñaanal leen bu fekkee ne dañoo wuyu seen borom ñu ñaanal leen yàlla yërëm leen te taxaw seen ak njaboot bu fekkee ne it dañoo nekk ci géej wala dañoo réer ñu fexe ba teg leen gët ñi nga xamante ne ànd nañu ak seen bakken incha allah le mandat moom ñëw na ceeg ñun di ñu ci indi ay leeral Thierno Alassane Sall déplore le report du début d'exploitation wàllum pétrole gi ak projet Grand Tortue Ahmeyim ne xam nga 2024 bi la ñu waxoon 2023 la ñu wax après ñu reporté ko woon def ko 2024 léegi jamono ji ñu ngi xalaat wàllum report ndax boo moytuwul du ko daxaat ba ñeneen jëmmi jamono le mandat ñëw ceeg ñun Thierno Alassane Sall di ko naqarlu nee na saa su nekk ñu ngi naan ñu tey ëllëg suba ngoon moom le mandat ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci le soleil la mu xamle nee na le Sénégal rëdi ñett jamono jooju ca bitim réew ak wàllum borom ñaari turi bu ñu ñaari turi mooy wàllum góor jigéen homosexualité Sénégal ba léegi fa mu teg tànkam fa la ko teg ba tey teggiwu ko moom journal bi ñëw ci ñun devant le Conseil des droits de l'homme de l'ONU à Genève foofu la ca Genève le pays ferme sur ses positions a passé son examen avec brio Aïssata Tall Sall moo ko daal di def ci wàllu enquête maalum laaj ak tontu moom nag ci wàllu ngóor jigéen gi moom Sénégal fa mu ci teg tànkam teggiwu ko fa ma répété ko le soleil ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci l'info la mu informé nee na la procréation à tout prix
wàllum amuk doom gi ci nu mu gën a gaawee yenn ci ay fécondation in vitro yenn ci ay jumtukaay yi ñuy def ngir mën a am doom ci nu mu gën a gaawee ak jafe-jafe wala yenn ci ay taxawaay yéen lam leen di indil moom l'info loolu la ñu defal tey benn enquête bu mag def ñu ci gëstu ak ay témoignages ak donte ne sax dafay jur koppar yu bëree bëri dafa laaj lu bëree bëri ñenn ñi moom jaral na leen ko ngir rek mën a am tout tànk moom l'info informé ñu ko ci xëtam bu njëkk wàllum tàggat yaram ak ñi nga xamante ne ñoo di gaynde Sénégal yi Vox Populi laa koy tàmbalee nee na la réussite des Lions décortiquée par le coach jamono jooju ak gaynde yi ndam gi ñu am coach yi ñoom ñu nga kay jàngat je suis vraiment satisfait du rendement sur les 3 matchs moom coach Aliou Cissé moo ko xamle en tout cas li ñu wane ci élimination yi deuxième phase yi jaar na yoon moom Vox Populi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk dañoo def carton plein ñu dem ci beneen xët di Walf Quotidien nee na carton plein pour les Lions Guinée Sénégal 2 bal ci dara la ko daal di daan journal bi ñëw na ceeg ñun di ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk le quotidien les Lions rois de Yamoussoukro jamono jooju ñoom gaynde Sénégal jamono ji nag ñoo teg tànk foofu la ci Yamoussoukro la première fois qu'ils font carton plein en CAN Aliou Cissé le football sénégalais est en train d'avancer di kàddu yi Aliou Cissé waaye ils connaîtront aujourd'hui leur adversaire en 8e tey la ñuy xam. non. numéro wala. da nga ko soxla. waaw ndax sa wóllare la wala. Aliou Cissé non aw ma numéro am nag. aw ma numéro am de da nga ko soxla woon. man naa la ko jox. man de xanaa ñu avancé rek. bu ñu paree fu nekk nii daanaka. bëgg naa dugg ci mbirum entraîneur ndax ki mu mujjee dugal démb dafa mun lool sax. Iliman Ndiaye. waaw mu dugal. waaw am na solo de. yooyu na koy bàyyi xel dama ko bëggoon woo rek soññ ko ne ko yii bul ko di yéexe. bu ko yéexe man Mactar dina ma gaañ moom terme am c'est extraordinaire macha allah. le quotidien te ngaa toog nii rek te bañ a dem coach yi dafa bëri de te critique yi daa bëri te dama la soxla. le quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci bés bi le jour champion contre champignon moom dafa daal di gaaruwaale nee na champion contre champignon ginnaaw bi Sénégal amee dem ci kanamu Guinée ku nekk yaa ngi doon xas sa morom di ko jaay ne maa la ëpp doole waaye démb daal soxna faa wadd yaakaar naa ne mbir mi faree na boor faree gum na boor yow mi nga de yow ban poste nga doon football Cheikh. am na tey sama image yoo xamante ne bu génnee da nga naan kii du waaj. mais tamit est-ce que du ut numéro Aliou Cissé benn yoon. non il faut que non utal numéro coach utal numéro coach rek ndax xam naa ni Abdourahmane waajal. Abdourahmane ci sélection bi lay doon. macha allah bu équipe bi amee tarikatu alxuraan daal. man it ma indi Bilal mu bokk ci équipe bi. nga xam dinañ am noddukat am tarikatu alxuraan. macha allah subhanallah. déet xaar ba bii di ñëw rek. yoo xam ne indil ma sa image war ma ba ngay toj bés bi le jour champion contre champion stade laa koy ndar keppee di nuyu baax soxna Fatou Yeli Faye professeur la poétesse yal na yàlla gën a dëgëral taxawaay bi nee na laa koy ndar keppee la ñuy wax kenn du wax ndar keppa stade les Lions maîtres à Yamoussoukro noonu la leen tuddee ginnaaw ba ñu amee ndam ñetti rencontre yëpp ñu daal di ci jël victoire moom stade ñëw ceeg ñun tey la ñu war a xam kan la ñu war a dajeek incha allah waaye jamono jooju 8e de finale Cameroun Nigéria ndaw match bu nar a métti affiche 8e de finale boobu bokk na ca stade ñëw ceeg ñun xam lañu ko nee nañ am na affiche 8e bu ñu njëkk a xam muy Cameroun Nigéria lu bëri lu rëy lay doon loolu moo gën a fees ci boppu yéenekaay yi damay ñëw léegi enchaîner ak